mune yalla dafa faratal ci mbollem doomu adama yalla ñaar mbir weddi lepp li ñi jaamu te du yalla gem yalla ibn al qayyim yalla ko yalla yere mune weddi taghut moy ki ñi moy weddi taghut ibn al qayyim yalla ko yalla yere mune at taghut dal moy lepp lo xamantene doomu adama bi jeggina mbir momule dayo bi mu am ngir lu nek rek amna dayo dayo bi mo am aha lolu nak ci ki ñi jaamu ci ki ñi top ak ki ñi top ak mutaa motax mu ne ma'bud min ma'bud kum khurami te ci dug min ma'bud kum khurami ak bammel yi ñi jaamu min maqbu'in da ci dug ñi di ñabarkat yek ha borom xam xam ye nga xam ñabarkat yek gisani kat yek ak ñamel non aw mutaa da ci dugg bepp bur bi nga xamantene nit ñi duñ koy top ci moy yalla wala tamit borom xam xam yi nga xamantene dañu wacc yoon ñu leen di top tamit ci safal kullu ummatin bepp xet nak yalla yoni na ci mom yonent lak dalay nuh ba muhammad lan mo nekkon sen mission digel nit ñi jaamu yalla mom dong téré len jaamu kenen ku dul yalla tétal bobu moy la yalla wax yonni nañ ci bép xéet yonent muy yeggalé xéetam ñaari kaddu yi limu doon na ngeen jaamu yalla mom dong ngeen soré lepp lo xamantene ñu ngi koy jaamu té du yalla wa tawaghitu kaseerun at-tawaghit ñi jaamu wulit yalla bari na waye nak ru'utuhum khamsa ru'us moy bopi moy yi ci gëna mag rek khamsa jurum la iblis la'nat iblis la'anahu allah iblis yalla yalla rebb ko yalla rebb nako wa man 'ubida wa huwa radi ñaaral bi kep ku ñu jaamu wa huwa radi mu gërem lool ñettel bi wa man da'a an-nas ila ibadati nafsi moy kep ku won ak nit ñi ngir ñu jaamu ko mom wa man da'a shay'an min ilmi al-ghayb kep ku wote wo tamit len ci xam xam kumpa wa man hakama bi ghayri ma anzala Allah kep tamit ku atte ci lenen luddul lu yalla wacce ci lolu mu neñu fi mom borom tabaaraku ta'ala dafa yoni yonenti yeb ñuy bëglé di xuppé ñom ñëpp tak ñoo dëppoo won ci wota ci tawhid ak muharabati at-taghut wa ash-shirk bi alwanihi xex jaamu keneen ku dul ak bokkale ak façon couleur bu mënti am dalil bi moy tettal bi moy waxu borom tabaaraku ta'ala wa laqad ba'athna yoni nañ ci bép xéet yonent moy mbolo nit ani abdullah ay wahidullah ñu leen wax kenn leen yalla wajtani bu taghut ay ij'alu at-tawaghit fi janib wa antum fi janib ñi jaamu di yalla ne ngeen leen tege wet ngeen nekké benen wet wa hadha ablagh fi dhajri wal bu'd anhu li nak mo gëna matalé ci xup ak sori ñi jaamu te duñ yalla wa huwa min tahqiq al-bara'ati min ash-shirk wa akli li nak dafa bok ci wëreul dañ ci bokalé ak ñay bokalé mu neew gëna lolu borom bi tabaraka dafa faratal ci mbolem doomu adamay weddi ñi jaamu te du yalla ak gëm yalla kon mënta ñak la budd mënta ñak weddi at taghut awwalan lolu moy li jitu weddi jaamu keneen ku du yalla yow li jitu qabla al iman billah bala ngay gëm yalla lo tax borom bi tabaraka dafa wax ni faman yakfur bit taghut wa yu'min billah kep ku weddi ñi jaamu te du yalla mu gëm yalla wa taghut ak muneñu ma tajawad bihi al abd haddahu moy lepp lu doomu adama jeggi dayo bi mu am ngir nit da ngir doomu adama ku du yalla rek am nga dayo fo wara yam fuñu wara yam ak yow min ma'bud ci ki ñi jaamu kal ahjar wal ashjar da ci dugg bu ni xeer yek garab yek bammel yek aw matbu wala ka
ulama isu borom xam xam yi nga xamantene ñom ñoo wacc yoon aw muta' wala kal umara al kharijin an ta'ati llah wala njit ya nga xamantene dañu genn wali stop yalla wa tawaghit kaseerun ne yoon sank ni at tawaghit bari ne ru'usuhum khamsa bopi moy ñi ci gëna ma jurum iblis wa shayguna inma la'anahu min bab al ikhbar mun fi de ko rub min ci buntu xibaare ngir yalla de ko rub wa man ubida wa huwa radin ku ñu jaamu mu gërem lool wa man da'a an-nas ila ibadati nafsi ku wo nit ñi mu ne len jaamu len man da'a shay'an min ilmi al-ghayb wote wo len ci xam xamu kumba ak ku atte ci lenen lu dul la yalla wacce lolo tax mune fi wa dalil qawluhu ta'ala nak ci matni bi la ikraha fi din dini amul force ngeum ken duko force ken ku nek mo koy tanal bopam waaw ken munul force ken ngir mu gem dedet lan motax qad tabayyana arshdu min al-ghayy ngir njub ak yon bu bax lerna waye tamit beew tamit ak bokale yalla tamit lerna wala ñaari plein mbax lerna safanu mbax lerna tawhid lerna shirk lerna waaw kon faman yakfur bit taghut kep ku weddi taghut wa yu'min billah koku faqad istamsaka moy ki japp japp bu deugar ci al urwatul wuthqa moy la ilaha illa allah motax mu ne wa hadha mana la ilaha illa allah wa fi al hadith dik na ci hadith ra'sul amr al islam ra'sul amr al islam moy le gëna mag ci diine al amr ci diine ha al islam moy islam wa amuduhu keno bi nak bu côté keno bu côté ngir mu ngi diine baña mam as sala moy julli wa zirwatu sanamihi way tamit li ci gëna kawé zirwatu sanamihi moy bosu gelem li gëna kawé ci diine al jihad fi sabilillah moy jihad ci yoonu yalla gannaaw lolu mu ne limuy mujjé al hukmu bi ghayri ma anzala Allah atté ci lenen luddul la yalla wacce fihi tafsil amna faram facce nak kufrun akbar wa kufrun dun kufr da fay nek bokale bu mak lene tamit mu nek kafir bu ndaw da fay nek weddi yalla bu mak lene tamit mu nek weddi yalla bu ndaw kan lay nek weddi yalla bu mak idha taqada ان حكم البشر مثل حكم الله او افضل منه فاين من با فاس كي بير خولم ان حكم البشر ني ات ني دوما ادم لي مو تك ديكو ات ها ده نيكول لا يالا واتيه مثل حكم الله دا فا ملني دا فا تولوك لان ات يالا ньо تولو او افضل منه ولا تخ موكو گل لي نا وين دي يالا بو مو ماغلا wa kufrun dun kufr wala mu nek kefer bu ndaw lu gene nit ki ci dine kagn mani taqada an al hukm bi ghayri ma anzala Allah batil lakinahu yahkum bihi li hawa aw li hubb riyasa aw li ghayri dhalik min al asbab mu ne kep ku fas ni lolu moy doom adam fas ni atte ci lenen luddul la yalla wacce lolu nen way nak mom la atte ngir banexu bakenam ak beug jite wala yenen sabab yudul yoy mun qassam al imam ibn al qayyim al jihad mun qassam al imam ibn al qayyim al jihad ila arba'ati maratib